xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. mbirum Pape Cheikh Diallo audition décisif di banquier Doudou Lamine Dieng face au juge les auditions kon ñi ngi koy topp au tribunal de Pikine Guédiawaye avec l'interrogatoire ce lundi di banquier Doudou Lamine Dieng. première personne boo xam ne arrêté nañ ko par la gendarmerie de Kër Massar ci li nga xam ni moo di boobu leen mbir. c'est l'analyse de son téléphone portable moom mi moo tax ko ñaar teg loxo animateur bi di Pape Cheikh Diallo ak waykat bii di Djiby Dramé ñoom ñëpp ñu placé leen sous mandat de dépôt pour association de malfaiteurs acte contre nature transmission volontaire du VIH sida et blanchiment des capitaux. confrontation boobee day daan nay doon confrontation bu cruciale pour la défense de Pape Cheikh Diallo car le banquier l'avait désigné comme l'un de ses amants devant les enquêteurs des faits que l'animateur nie fermement devant le magistrat. maanaam kon mbir la yoo xam ni animateur bi ci moom daan na koy weddi ci kanamu magistrat bi. benn xale bu góor di AL moom mii moo taxaw kon devant le tribunal des flagranderies de Thiès ngir abus de confiance portant sur 4 millions de francs CFA au préjudice de son employeuse AN chargée de gérer son commerce en ligne. moom mi daan nay xam ne nag détourné na les fonds pour les miser sur la plateforme de paris sportif 1xBet. loolu yi nag daal moo daal di invoqué des retards de salaire. plaignante bi ci boobu nag daan nay contester sa version l'accusant également d'avoir monté une fausse garantie de remboursement avec un prétendu oncle muy réclamer 5 millions de francs CFA de dommages et intérêts. parquet bi ci boobu nag daan nay requis l'application de la loi et le jugement a été mis en délibéré. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.